xam nga la moo tax ñiy wax affaire bi nii mu métti ñu te mënuñu xuus mooy amaguñu possibilité mën a enquête bi ñaari mbir a tax benn bi Macky Sall avant muy dem daa soppi OFNAC pour protéger leen CREI plutôt. mooy parquet financier. pour protéger leen. mais est-ce que parquet financier bi dans sa forme actuelle est-ce que gënul sax garaaw CREI. waaw mais nan mënul topp comment dirais-je ministre yi en ce moment foog haute cour de la justice taxaw te haute cour de la justice assemblée nationale moo koy taxawal te ñoom segem tas leen HCCT ak 16 ñu bañ xalaat nga benn yoon ñi taxawal haute cour de la justice bu ñu amee sénégalais yi ñoom bëgg nañ seen xaalis ñëwaat. et si vous n'obtenez pas la majorité des 3/5 le si la soxlawul nga koy wax amul mënul nekk. non ma ne. xam nga 109 députés. ma ne 99. 99 députés. waaw. non soxna si nag xam nga ne loolu nag yow. c'est pas un problème. xam nga yéen da ngeen soxla majorité bi pour mën a déconstruire certaines choses ak mën a déconstruire yenn lois yeeg def yenn réformes yi. il vous faut 99 députés boo leen ko amul la tâche va être difficile. 150 yi laay xool ni ñu koy amee. 99 féete na boor. ñoom ñi nekk opposition bi tey xam nañu seen am majorité ban conséquence la mën a am ci ñoom. et ngeen foog na ñoom dañuy ban conséquence la mën a am ci ñoom. waaw ban conséquence la mën a am ci ñoom. ban conséquence la mën a am ci ñoom. et y a même des analystes taxawal foofu. y a même des analystes qui avertissent en disant que. ne donnez pas la majorité aux gens de Pastef. Pourquoi? Parce que dinañu installer une dictature dans ce pays-là. da ngaa daw wax ji da nga ne ñoom ñi nekk opposition. xam nañu ban conséquence la mën a am ci ñoom xam nga lu tax. lan lañ def. mais xam nañ ne da ngeen bëgg a mettre en place la haute cour de justice. waaw haute cour de justice kay ku deful dara kay amul looy tiit. waaw mais am na ministre yoo xam ne ñoom ñu ngi toog fii di dox seeni soxla wóolu nañ seen bopp. haute cour de justice boobu. waaw boo leen ko mettre en place. waaw yéen ci seen engouement ñeme ngeen sax dem ba naan da ngeen di traduire Macky Sall en justice. da ngay rek lu baax li ma la wax ku deful dara buñ taxawaloon fukki haute cour de la justice da ngay dem wane ne defuma dara. mais ici de par le passé on a mis en place la haute cour de justice pour déshabiller des ministres. la woon ni na on est dans un état. xëy may leen liberté provisoire parce qu'on n'a pas de preuve contre déggoo li ma la wax on est dans un état bu la yoon woowee da ngay dem fii yoon ñun bi ñu ñëwee nii yoon am na ñu mu woo ñu dem mu setal leen de grande nga yaakaar ne bu fekkoonte ne ñu ñoo naan leen ba kii jàpp ko tëj noonu lay demee parce que ils sont assez libres. yow xool nga bu baax magistrature bi ni ñu ko changé xool nga bu baax procureur ak yeneen ni leen tànnee nga war a xam ne ñun dañu bëgg a teg loo xam ne ñun bu ñu bëggoon sax abusé wu sax ci justice duñ ko mën c'est ça l'objectif on a mis des garrots encore une fois ba tax na fii ku fi yoon woo nga dem soo defee di nga justifier bu dee yaa da nga fautif yoon teg la mu war a teg waaye boo justifié ñi gis ne ay na yowoon liñ la jiiñ defoo ko ñu bàyyi la nga dem te y a des exemples palpants. donc haute cour de la justice koo xam ne bañ la dénkee alalu askan wi doxaloo alalu askan wi yaa xayti looy daw bay daanu looy tiit looy ragal ci haute cour de la justice au contraire da ngay setal sa bopp te xam naa après sax dina la jox une virginité politique boo xam ne tu peux te positionner comme chef de l'opposition.